dafa jotoon nag réew mi am président bu yor ñaar au moins. kii sama yaay la ndax moo jur Ousmane Faye di madame Marie Faye. kii di madame Absa Faye. kër ga nag amul démocratie. papa ji Faye la ñaari jabar yi Faye lañu doom yi Faye lañu ñëpp Faye lañu ci kër googu. nasaraan si nee na derrière chaque grand homme une grande dame ñu ni ko wéet xaaral aspetta yamuñu foofu derrière ce grand homme en tout cas deux grandes dames maanaam góor gu mag goo gis jigéen ju mat mu ngi ci ginnaawam ñun nag Sénégal ñaari grande dame la ñu yàlla may muy guléet Senghor indil ñu Colette peut-être bien ñu ñambaas ci Ginette Diouf a ñoo ko bàyyi ne ñu man Elisabeth Wade fara Wade njaak ne moom daal Viviane rek pas la vedette ñoom ñëpp ay parfum de chambre la ñu xamoon kenn ci ñoom mësula boyal cuuraay coppet ne ko ci pëy mu saxaar xeeñ lu neex non en tout cas ba 2012 ñu ni enfin ndax yàlla pale bi xeeñ cuuraay une sénégalaise pure et dure kii nag mooy ndey ji réew ñu nekk nag tey ci mois de mars ku ni mars ne jigéen Sénégal marqué at bii ci palum président bu am ñaari soxna moo tax tey moom vidéo bi jigéen ñi laa ko jagleel Mariem Mendy mu ngi ca Indonésie ci la bokk Marietou Diallo ci la bokk maa ngi lay nuyu di la ziar fàttewu ma Fatou Diaby Mame Diarra Sarr tamit mu ngi ci biir def leen ni Mame Saliba bu dee yàgg nga ma seetaante abonné go abonneel te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk nii la ko Ndeye Awa Camara defee ñu koy nuyu di ko ziar te di ko ndamoo ci kanam tuuti nag ma ñëwaat ci yéen ndax balaa ma tàmbali préparer vidéo bii laaj naa leen ci benn post ban message ngeen bëgg a bàyyil sunu ndey ji réew yi ndax kat jàpp naa man Jadine àddina lépp lu fi baax loxo jigéen takk na ci rëpp lu fi bon tamit loxo jigéen takk na ci rëpp jigéen mooy jur ku baax waaye tamit jigéen mooy jur ku bon jigéen mooy jur président waaye tamit jigéen mooy sëyal président enfin peut-être pas pour Macron Astaghfirullah boo leen seetee fii ñu agsi nii ci benn jigéen la jaar vraiment na ma jigéen ñi jéggal une dangine je veux dire vraiment na ma dangine yi sax jéggal su ma nee dangine nag xel yépp xam nañu fa ma jëm Adji Barby Sarr borom maa ngi nii kuy làqatu du ko wax tey nag mu mel ni piège moo ngi commencé lalu contre moom ak patriotes yi soo leen deful nànk patriote de la diaspora dinañu leen jiiñ bakkanam dinañ ci ñëw léegi ci kanam waxtaanee taxawaay bi ñu war a am ci moom ak avenir am ci mim réew wala pire ca bitim réew bu desee ak bakkan ba dundaat au moins 25 ans. gaañi dafa jotoon nag réew mi am président bu yor ñaar au moins. parewuma sama présentation madame dama leen di présenter kii sama yaay la ndax moo jur Ousmane Faye di madame Marie Faye kii di madame Absa Faye kër ga nag amul démocratie papa ji Faye la ñaari jabar yi Faye lañu doom yi Faye lañu ñëpp Faye lañu ci kër googu kon ñu ngi leen di gërëm den sant asalaamaaleykum. ñoo ngi dalal jàmm te témoigner sunu respect total ci sunu ndey ji réew yi président Macky Sall def na fi lu fi kenn deful soxnaay sénégalaise nit ku ñuul moom moo ko dugal palais président Diomaye tamit moo fi dugal ñaari soxna seen rôle nag bu ñu ko xeebee rek sànku lépp ndax influence bi jigéen mën a am ci góor déjà rek ca tàmbali ba ñaari soxna yi bu ñu juboowul réew mi yëg ko waaye nag gëm naa ni góor gu mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye sunu borom ay soxna yu xam seen bopp la leen di suturaale sunu xel mënul bañ a dem ci Anna Diamanka ak Tata Khady Kébé ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen massawu coono ngeen baal ma àq nag ma war leen tudd ba noppi di tudd ci même vidéo bii cet énergumène de Barby Sarr ndax wolof daf ñoo dee ni jigéen dëgg mooy ji gën fa ngay ji li gën te ku am sa jiw seet suuf su bon nga ji ko fa xiif dina la rey ñu war a profiter ci situation yi nag fexe ba tegaat sunuy jigéen ci yoonu njub ak ay exemple yu baax fàttewu ma Ndeye Khady Ndiaye gaynde bii nga xam ni bu dul woon moom tey lii yëpp dina gën a jafe Maïmouna Bousso jàmbaar la que j'admire beaucoup vraiment daal ku lim juum mais permettez-moi may leen ma quelques secondes ma lijjanti le cas Barby Sarr ñu avancé maa ngi dégg fan yii ñu naan mu ngi tugal Pape Moussa Sow nag di juriste bu mag bi weddi na ko maa ngi ciy profité sax nag di la ziar di la nuyu bu baax Pape Moussa dégg naa seede yi nga def ci man ci plateau jotaay justice ak Fatima maa ngi lay jaajëfal bu baax. Jadine TV
waaw Jadine TV ñu ngi lay nuyu liggéeyam rafet na nag. wallaay duggal ci YouTube bi di ko xool. ñu ngi def lu am solo am solo lay def. xam nga seen ñoom dañoo ay jàmbaar lañu. wax dëgg yàlla non Sénégal moom fi ñu dool nii. te jàpp naa ne ñëpp am mel wala lañ delloo njukkal féliciter le peuple. parce que ñu mel ni ay Jadine TV. Xalaat TV. Xalaat TV waaye ñooñu macha allah taxawal ci ñoom. partition bu baax a baax. sànq dañuy wax lu am solo parce que bu waxtaan jotee rek yenn seede day ñëw dañu doon waxtaan ak Ouleymane. am na coow lu fi jógoon nag loo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu moyul woon rek wala bu sénégalais xawoon nooyoon boobu tuuti rek réputation nit mën na ci yàqu. Xalaat TV def liggéey bu am solo. sama dangin jar na. en tout cas lenn moom ci ñor. Adji Sarr warul wax bu leen fàtte loolu. te ñun dañoo bëgg mu wax bu leen fàtte loolu. te ñi ko def loo woon lii yëpp fii ñu toll nii aji comme puub bu xajul ci taat ci ñoom. ngeen baal ma ci kàddu gi waaye image boobu rek mooy ñëw sama xel. maanaam seere daal. te seere 3 jours yooyu laay wax. xam naa ni bu ñu sañoon mu réer. ni ko Gabriel Kane doon waxee. dina dof. mbaamu xaru dof bi c'était au cas où mu nar a dem procès rëccale wax su boobaa ñu ne dafa dof moo tax beneen bi en cas de force majeure dañoo naroon toog rek ñu ne ñu xaru na ku ko njëkk fóon taabi safara tey nag dama gis ni nee nañ mu ngi tugal ba pare nag di ñu wan ay patriotes yoo xam ne nee nañ ñu ngi koy rëbb vidéo yooyu yëpp bu maara day taali amee preuve lay doon ñu ni gis ngeen patriotes yi ñoo ko rey ndax sax Babacar Touré Kewoulo yàgg na ko wax xuus ma ñàpp mujjanteelam mooy bu tëgg bi jeexee ñu réerloo ko te Adji Barby Sarr fi ñu toll nii tàng na jër ci seen loxo ku ñu ko jalax rek la ñuy wër comme li xewoon première fois ba muy dem tribunal rek dañ ko jalax askan bi foogoon ni dinañ ko lekk bàyyi ko mu ànd ak maître ak Gabriel Kane mais kenn lijjantiwu ko le crime serait parfait bu ñu ko defoon dara ba noppi génnee vidéo yi patriote yi di def naan moom la ñuy rëbb et cetera li ma bëgg a wax mooy na nit ñi bàyyi loolu Adji Sarr mu nekk tugal ak Adji Sarr mu nekk fii kiif te fii sax moo tane ci moom waa tugal yéen vrai patriote yi Adji Barby Sarr doo leen ko def dara boo leen ko rombee ci mbedd yi sax xanaa ngeen filmer ko ñu kaañoo ko mais bu ko karaw manqué ni ko Sonko waxee woon te loolu sax moo sauvé bakkanam ba tey dinaa leen wax nag avenir u Adji Barby Sarr muy fii Sénégal wala tugal te Sénégal gën ci moom fuuf ndax doomu réew mi la bitim réew bu juumee ba gars yi sànni ko fa ce sera fini pour elle dootul am ku ko dundal xanaa mu jaay fa boppam dajale wecc itam waaye Adji Sarr dund ci kaw suuf si dans quelques années mooy doon benn Coura Macky au lieu mu nekk assemblée nag dof lay doon ci mbeddu Ndakaaru yi entre rond-point Sandaga ak Anse Bernard lay traîner fekk mu màgget ba xubidaas taar bi mu foog ni moom la amoon ba ko dootul gis kenn ci ñi koy jay tey saagam bu màgget lay gàddu di sol benn robe bu xonq xel ma ni mes ñëpp xam ko nag ci dëkk bi ak li mu fi def mais au moins elle vivra qui vivra verra bref juste pour ñaan patriotes yi ñu bañ a tomber ci piège boobu bu kenn fajal gars yi seen soxla nañ leen bàyyi ñoom ñu sàkkal ko pexe bu leen neexee waaye bu ci benn patriote taq te bés bu décidé génn ci caaxaan yi tamit na wax dëgg bi yëpp ñu déglu ko ñu xam ni tamit mbir mi booy seet ba ci biir moom mooy première victime bi te malgré tout nag doomu Sénégal la mais bref dinañ ci ñëwaat au besoin ñu ñëw nag ci message yi ma leen laaj ngeen bàyyil ko sunu ndaji réew yi ndax nag jàpp naa ni lu war la képp kuy seetaan vidéo bii na nga ma wax li nga bëgg première dame yi jot ci dañuy seetaan Jadine TV loolu lu ma leer la donc wax leen ma li ngeen bëgg première dame yi dégg ko képp ku ko mënul commenter def ko vidéo bu gàtt rek nga yónnee ma ko ci WhatsApp ci numéro bii 77 445 32 03 dinaa ko jàllale ci yeneen vidéo incha allah Ndeye Ko nee na salaam au nom du projet et des valeurs yi ñu les porteurs jaay voici mon seul et unique message aux premières dames fini à jamais les marrainages ak les parrainages soirées et autres ces futilités là qui ne mènent à rien à part pour ngistal lii moom lu ma soxal la su jaree sax ñu def ko pétition on en a marre avec ces trucs-là. En tant que femme du président Diomaye, porteur du projet pour lequel beaucoup ont subi des injustices, beaucoup se sont sacrifiés, et ce, sans rien attendre en retour. Ludul un Sénégal meilleur. Veuillez donner le bon exemple pour mettre fin au Sambay Mayan et au Tok Mouidokh au sein de l'État, et mettre au chômage tous les Dunguruman, les opportunistes et autres types de la même espèce. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax Ndeye Ko message bi am na solo Tafa Ñaa moom nee na salut Jadine
kontaan naa ci travail bi ngay def bon courage rek. bon en ce qui me concerne moom bëgg naa nga wax ci ñoom ñu gën a jàppale président di ko conseiller bu baax bu naree def erreur ak décision yi muy jël na koy xool bu baax te bañ di yàq xaalisu askan wi comme dem ci ay soirée lamb xew yoo xam ni elles sont parrainées ou marrainées wax leen ñu rester digne te jàppale seen mari président Diomaye Faye merci. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax Tafa Niang message bi am na solo. Moussa Ndiaye nee na pour les deux madame Faye restez comme vous êtes, gardez votre simplicité, ne rentrez pas dans des histoires d'argent et de fondation. Vous n'êtes pas les premières dames, vous êtes femme du président Faye. Point barre. Évitez les gueules qui vont retourner leur veste. Ne rentrez dans aucun groupe d'influence. Soyez à côté de votre mari. Nous sommes en République. Ne répondez pas aux jaloux. Mettez vos enfants à l'abri de tous les projecteurs. J'ai voté pour votre mari. Inch'Allah, il va réussir. Vraiment, pour la première fois, je dégg Ndiayeen bu wax lu sensé. Ah, li doy na waar. Mais macha allah Moussa Ndiaye sa message bi am na solo. Djibril li ci topp mën ma ko lire nee na on leur demande juste d'être de bonnes épouses pour notre président et des mamans valeureuses pour ses enfants. jaaraama Djibril sa tur bi nag moo gudd li ñu ci teg yëpp mën ma ko lire quoi wax dëgg yàlla mais xam naa ni daal Djibril Dialla ñu ngi lay ziar. donc ñeenta ngokk te ñoom ñëpp fa ñuy fekkante moo ci mbirum xumbaay ak mumbaay ay parrainage ak i marrainage le dunguruisme et le samba mbayanisme lii moom bokk na ci li askan bi war a taxaw ne doy na basta quoi folklore bi faaw mu wàññeeku bu fi mënul a jeex talatuñu kenn ku ñuy divertir wala di wëlbati suñu xel yi donc dañuy ñaan kiy jiite man personnellement ma koy jaaree ci ay soxnaam lenn de laa leen di ñaan xool leen ñu ni seeni doom ni ngeen di yore seeni kër ba ku leen gis jox leen cër ngalla waay jàppee leen ko réew mi montrez le bon exemple doon ay jigéen yu digne doon ay jigéen yu gën bu leen àddina jaral dara dee leen bàyyi xel yàlla saa su nekk bu ñu demoon sax ba maara day taal yi Basiru àddina këf ko na ngeen xam ni yéen a ko war a delloo si boo leen àndee booloo Sénégal moo ciy bénéficié wu boo leen di xiiroo ak a ŋaayoo Sénégal ngeen di lor ndax à partir de tey à partir de vidéo bii ay modèle ngeen di doon déjà jigéen ñu bari ñoo ngi nangu ñaari jabar loolu yéen a ko nangu ba dugg pale alors gàcce ngaalaama yéen sunu réew mi nag dañoo bëgg mu defaru te soo bëggee defar réew defaral jigéen ak ndaw lii moo tax ñi bëggoon a yàq teel a yàq jigéen ak ndaw bu ñu demee ba jigéen amatul benn valeur ci mim réew ndax ñi nekk ci TikTok bi xamadi seen bopp di wane seeni cër ak a saaga daf may metti lool en tout cas liggéey baa ngi dooray door te am ngeen ci wàll ñoo ngi leen di bàyyi xel yaay booy yi à bon entendeur salaam